Begitu akas, biar
Siapa dah habisiu dalam jumlah dalam jumlah bukan nasrani yaitu khutbah Allah juli ketidakan yaitu khawsa Allah biradaan berdampak di misalu sumber rakar berdampak di misalu kubur rakar yang ramah siap kenapaan yang ramah kenapaan waa Ibra damaa xam ne nii nga def seen biir fay mu jóge Mbuur ñëw fii sa bis bi lépp loo xam ci yoroon na ko jox na la ko ba jox la montre bi xam naa ne bégal nga ko bu baax a baax yal na yàlla dëgëral taxawaayam. Ibra tey fii nga génn tey yaakaar naa ni ñu bari nañ la ci roy ndax def nga fi lu rëy tey ndax nii nga def dëggal say soppe sa soppe yëpp jëm jàkkaarloog yow loolu lu rëy la Ibra yàlla yàlla gën a sa baax te yaakaar naa ne say soppe li ñuy kontaan sa waajur yi ñoo gën a kontaan ndax lii la doon xaar ci yow lii lañ doon seen ci yow boo ñëwoon Ndakaaru woote fi leneen néew ma duñ ñëw de waaye dina doy waar waaye sëñ Jibril kontaan nañ ci yow bu baax a baax sëñ Jibril Faye jóge ba Mbuur borom jaaro yi man nag sama jaaro maa ngi koy xaar sëñ Jibril yal na yàlla guddal sa fan waaye nii nga def Ibra kontaan na ci waaye Ibrahima loo baaxoon doyul ndax sa waajur yi toog dëgg nañu ndax jamono day toll foo xamante si nii nga ñëw Ndakaaru soppeeku yomb na la waaye da ngaa ñëw Ndakaaru soppeeku nga ñëw réglé woote fi bis mu war a sa xalifa bàyyi bii toog ñëw sa képp sam-sam rek ñëw nga ci bis bi tey kon Ibra loo baaxoon doyul kon loolu mënu ma ko ñàkk bañ a kii rek nga daal di sii sama xol seen yàlla xam na ko bu yàq jàng yi man man ma sant kenn wallaay la sax borom tubaab fii lu fi rafet rek ma gis ma xulóob la barke borom tubaab xasaay waa daal di jël bu xulóob yéen a waroon loolu Ibrahima mi ngi leen di sant bu baax yàlla xam na ko ndax yéen a ko dooleel na mënoon